Saa Waalo ngay jat ndeysaan ma ngay def yëfu waalo waalo da koy wuti baat ak tontu lay doon Saa Waalo mbër la day bëre ji doomu jàmbur ak Saa Waalo ndeysaan ñoom ñaar ña ngay lewetoo esat baa ngi ne tekk waalo waalo yaa ngi ne tekk ndeysaan doomu jàmbur cokkaas na léegi Saa Waalo day bëre ji xeex na ak moom jàpp xeex nañu ñoom ñaar ña ngay xeex nañu doomu jàmbur Saa Waalo doomu jàmbur daay lay xëy plaqué na ko mu bañ fàqat na ko mu ngi koy woyale mu bañ Saa Waalo jàpp na doomu jàmbur muytul loolu Saa Waalo bërekat la am nga problème da lay caxabal wéeru la mu bañ xale yaa ngay bëre caxabal na ko léegi mu wekki ko ndeysaan doomu jàmbur Saa Waalo la ñu joxoon bëre ba waaye doomu jàmbur wane na ni mën na bëre ndeysaan da ko bëggoon caxabal wéeru ko mu lonki ko def rotation jàkkaarloo woon ak moom delloo ko fa mu newoon ñu ngi jàppante ndeysaan ku ci nekk am nga ngemb loxo ku ci nekk am nga loxo ci ngemb kal na ko kootu mu bañ mu songale ko doomu jàmbur kal na ko wéeru ko doomu jàmbur daan na Saa Waalo ndeysaan doomu jàmbur daan na Saa Waalo da ko doon caxabal mu delloo ko kal ko daan ko ndeysaan